بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii ci Al Amal TV ci waxtaanu fajar yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. dafa am benn constat boo xam ne dama ko def ci suñu réew di Sénégal. constat bi mooy Sénégal léegi ñëpp la seen xol di tàng, xol yi dafay gaaw a tàng trop, muy xolu mag, muy xolu xale, muy xolu jigéen, muy xolu góor. xol bu dee tàng ci am penc, musiba daf ñuy gane. moo tax nga dégg léegi xuloo, xeex, saaga, jël ay sekkere nit di ko tasaare ci ab penc. la waroon a nëbb ñu feeñal ko, la nga xamal nit wala sax la nga ko xamalut waaye la ka foog nga koy tasaare. dafa fees dell ci suñu réew. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit du bon, ab jullit du ñaaw làmmiñ, ab jullit du weer moroomu nitam, ab jullit day suturaal moroomam, ab jullit day suturaal sax nit koo xam ne bokkut ak moom diine. jikko yi nag dafa dem ba raaf, jikko yi dafa dem ba jeex. lan moo tax nit ñi seen xol yi gaaw a jóg? lan moo tax? lii war nañ koo gëstu. ndax seytaane la, ndax bakken la, ndax réew mu metti la, ndax bopp yu ubbu la, ndax ab jaaxle la, lan la lu xew? koo xool mu ne la loo may xoole, koo juum ba dëgg ko mu saaga la, koo bëgg a jox loxo mu ne la téel sa loxo. mbokki jullit yi, yéen ñiy gëstu war ngeen a gëstu lu xew ndax ñu wutal ko saafara. internet bi dafa fees dell ci ay nit ñoo xam ne bés bu nekk nit ñi di xool lu ñu tasaare, te lu bon rek la ñuy tasaare. diw maa ko fekk ci jabaru jàmbur, diw dafa njaalo, diw dafay naan sàngar, diw di tuumaal nit ñi guddeeg bëccëg. mbokki jullit yi, pot bi nga dul naanee waroo koo jox kenn mu siy naan. mbokki jullit yi, loo bëggul ku la ko wax waroo ko wax kenn. mbokki jullit yi, foo bëggul ku la fa dëkkal waroo fa dëkkal kenn. maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala yàlla saafara xol yi te def ñu nekk ay nit ñu nite. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.